ñu ngi sant yàlla miy jéggale bakkaar yi ci ku ko soob ak fu mu ko soobee di ko seedale moom dong mooy buur Seydina Muhammad jaamam la ndawam la yàlla na ko yàlla doole xewal ak mucc jaam yàlla yi may fàttali sama bopp di leen fàttali ragal yàlla ak topp yàlla mbokk way gëm yàlla yi yaakaar naa ne yàlla na ci ñun jullit ñi ñu sax ci sant suñu boroom gërëm ko xéewal yi ñu defal bari na lool waaye xéewal bi ci gën a rëy jàpp naa ne mooy gëm gi ñu ko gëm ak nangoo gi ñu nangoo sax ci jaamu yàlla ndax soo ko deful perte nga ndax jaamu yàlla moo taxoon ñu bind la yàllaa ko wax ci alxuraan ci zaariyaat ne binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma yàlla nañ ko mën a jaamu ni mu ko bëggee jaamu yàlla nag bu ko kenn tënk ci lenn ak ci fenn bari na ay façon te benn bu dem beneen topp ci suñu dund beruwul fële jaamu yàlla nekk fële suñu dund mook jaamu yàlla ñoo ànd ci wax ak jëf noppeek wax dem ak ñëw am na jaamu yàlla yoo xam ne dañ koo boyal amul waxtu amul place day wéy rek am jaamu yàlla yoo xam ne dañ ko wutal barab am jaamu yàlla yoo xam ne dañ ko utal waxtu naka jaamu yàlla yi ñu génnee muy tabaski ak aji màkk kooku moom déwén rek ngay xaaraat ndax jàll na waaye nag sunu kanam jaamu yàlla yu baree ngi ci ñu sant yàlla ci loolu mu dogal ba ñu fekkee tabaski fekke aj màkka te am nañu ko fekk woon daaw fekke wuñu ko ren yàlla ñu ko fekke déwén sant googu nag dafa woon ñu bàyyi wàlla xel tabaskeek aj màkka dafa am ci koo xam ne ngëneel baa ngi dellu ci moom bu dul woon ak moom tabaskeek aj màkka ba am muy suñu maam Seydina Ibrahima alayhi wa ala nabiyina afdalu salaatu wassalaam yal na yàlla doolu ki xewal ak mucc ak njabootam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy Muhammad di sëtam Ibrahima daf cee joué rôle bu rëy ci barab yi ñuy defe aj màkka yépp ak gàtt bi ñuy rendi ci tabaski lépp Ibrahima la ak njabootam mooy sacrifice bu mu def moom njabootam nangu kaa def ànd ak moom mooy wane ne ñoom gëm yàlla dëgg am na ci famille bi muy baay di soxna di doom léegi nag famille bu mel noonu xoolal résultat bi mu jur mooy àddina bi yépp ñu ngi dem di topp jeexiti Ibrahima soxnaam doomam gëm yàlla boo xam ne amul sikki sàkk ak islam bu rafet islam nag dañ koy wax waaye dafa mel ne leeragul suñu bopp islam mooy jébbalu mooy sa nos bi nga jox ko kenn mu lay diri di la omat muy subhanahu wa taala Ibrahima daa def loolu bu lu ko yàlla sant rek d'accord na ñun nag dañuy d'accord ci lii ndax neex nañu leneen li bu ñu neexul ñu bàyyi islam boo xam ne dafay juuyoo ak topp bànneexu bakken mbaa topp valeur yi nga gën a bëgg muy xaalis muy jigéen muy daraja islam moo la ko war a gënal ndax Ibrahima loolu dakaa jaay jënde ko lii ak ihsaan bu mat ihsaan mooy Ibrahima ak waa këram dafa bokkoon ci seeni màndarga moo ñu jàpp ne yàllaa ngi leen peeg fu ñu nekk rek yàllaa fa ne ci wax ak jëf ak yëngatu ak dal moo tax yàlla tagg leen ne ana ku gën a rafet ay wax ci koo xam ne jébbal na boppam yàlla tey def lu baax def lu rafet topp ngiram maam Ibrahima ndax moom ku juboonu la sacrifice yooyu jural ko mbaax boo xam ne yàlla dakaa xool ba mu neex ko mu ne ko yow jàpp naa la xarit Ibrahima moomu nag moom la yàlla joxoon moo ko waa këram
téere bu ñuy attewoo ak xam-xam bu ñuy leerale seen mbiri àddina waaye bañ jaaree ca la yàlla bëgg yàlla ne jox naa leen li ñuy wax pouvoir bu mel nan pouvoir bu azim, pouvoir bu mag a mag a mag xoolal ay junniy at ba fi Ibrahima jógee ak doomu Ismaïla ba naga ni seen pouvoir mu nga def màkk ku dem màkk te jaaroo ci seeni jeexit amoo acc te dootul fay ba yowmal xiyaam moo tax ñu konte jaar-jaaru Ibrahima jàng ko lu war la. dafa am yonent yoo xam ne alxuraan boo ko ubbee am bu seen mbir am solo day tax seeni xista daf fay bari lool Ibrahima ci la bokk. amul sëkk ci ne Ibrahima tànn gi ko yàlla tànn boole ko ci juróomi yonente yi nga xam ne ñoo gën a ëpp daraja ñu koy wax ulul azmi Ibrahima moo ko liggéey ndax yonente yi li ñuy bari am na ci juróom yoo xam ne ñooy chef yi waaye kenn mooy chef yi ñëpp muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juróom yooyu moo yonent yàlla Noox ak moom Ibrahima ak moom Muusa ak Isa ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam li ko ci boole nag mooy dafa def examen at mi dafa jaar ci épreuve yu bari yoo xam ne ku ci bëgg lu ko leer na dem ci borom xam-xam yi ñu leeralal histoire Ibrahima ba mu juddoo ba bi muy génn àddina da ngay yéem ci suñu borom ne est-ce que Ibrahima lii mu gàccoo muñ gii mu àndal sacrifice yi mu àndal est-ce que nit ordinaire mën na ko waaw détermination rek ak ndimbalu suñu borom moo tax ba mu réussir ci examen yi nag yàlla tànn na ko def ko ilimaan boobu ba léegi Ibrahima ilimaan la mu ngi koy wax moom borom bi ne ba ma nattoo Ibrahima ba seet ne li ma koy doyee mat na ko matal na lépp dama ko ne inni jaa'iluka linnaasi imaama mat nga li nga doon linnaasi la wax de waxul waa këram rek nit ñëpp yaay nekk seen ilimaan barakallahu li wa lakum fil qur'aanil aziim wa nafa'ani wa iyyakum bil aayati wa zikril hakiim innahu ta'ala jawaadun karim barrun raufun rahim. gannaaw bañ sant yàlla subhanahu wa taala yéen mbokk yi rawatina ñi ma bokkal xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am naa jaaxle ci ni mu ñu gënale ñuy dunde dox ci ak réer di bokkaale ak yàlla di weddi di ñaawal di néew lu ñuy sant di néew lu ñuy muñ di ñàkk doylu di ñàkkum xel yëpp la rek la ñuy def lu wute ak islaam nag te moo ne day loolu waruñu woon ndax bu dee royukaay amu fi benn royukaay bu valable lu dul ku ñu yàlla royloo te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi topp ay jeexitam. suñu constitution mooy alquran amul beneen moo ñuy wanu yoon ci la ñu war a tënk li tax may la amoo xel mooy yàllaa ngi lay peeg mënoo kaa nëbbatu fen te ba léegi yaa ngi mel na yàlla gisu la. li ci gën a yéeme nag ñuy jéem a dundee kamaatara mooy ni nga ko gisee rek lu nit ñuy def ma def ko fu ñuy dem ma dem fa bu ñuy jiiroo ma jiiroo kenn du ma ëppale. lijjantoo alal ji dagan na am dagul sa yoon new ci ku tabax ma tabax ak foo mën a jële alal ku war oto ma war oto ak foo ko mën di jële yow daal na nga am rek buñ la waxee nga ne waaw fi àddina la mun daal lu nit ñi def loolu laay def topp nit ñi ak sa bànneexu bakken gaa yi def leen dànk gaa yi freiné leen taxaw jot na ku gis jamono bii ni muy doxee waratoo dunde noonu ndax li ngay ëppale da ngay xëy xëy nag bàyyi ka fi dem ci armée la dara du la topp léegi nag ana jëkkalante ba lu mu lay jariñ dara xanaa doole la mbugal gaa yi taxaw leen suñu boroom alerte na lu tax may ne la Ibrahima mooy tentation yi ngay jàmbat tey daloon na Ibrahima te Ibrahima daf koo bàyyi woon bari yoonu boppam
Ibrahima daa ñëw fekk seen waa dëkk di jaamuy xërëm mu ne man jaamuwuma. fekk baayam di liggéey ci pour am xaalis jaay ay xërëm mu ne man soxla ma bi xaalis. kan moo naan soxla bi xaalis ndax dafa araam na ñëw rek. léegi nag décision bi Ibrahima jël ci weddi diiney baayam ndax baaxul, weddi diiney nitam ndax baaxul, weddi diiney pouvoir temporel ba fa nekkoon muy buur ba weddi ko te xam ne risque yi nga ciy fekk yépp ndax jural na ko ñu taal boo xam ne picc mu ca naaw daanu dee te moom tiitul ragalul raful dawul uti wallu neewul yàlla fayal taal bi daa taxaw ñu mbax ko sànni ko ca biir mu dugg yàlla ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. parce que leneen lu mu defoon rek day mel dafa ragal waaye moom faaliwu leen. kon adada nañ taxaw Ibrahima day buñ ko ree daañu taxaw ci moytu toppandoo li nit ñi def ko di ko def ndax jéng yi nga xam ne moo ñuy jéng te jéngoon Ibrahima da koo dagg kon ñun nañ ko dagg. jéng yi mooy topp aada lu nit ñi def ba def ko. jéng yi mooy topp réer topp bakken. yàlla ne déglu ma Ibrahima li mu wax mu ne yow bàyyi Azara man li ngay jaamu du ma ko jaamu parce que du yàlla man yàlla dong lay jaamu te yow bàyyi sax yàgg waa dëkk bi gis naa ne da ngeen a réer bu rëy sax ndax li ngeen def di nga fi nit jaamu loo xam ne du la jariñ dara. alal ji itam tiitalu ko bu dee buur ba ragalu ko parce que def na débat ak moom buur bi ne oleel ma ko mu ñëw ak aw fitam fas yéene débat ak buuru réew mi ci weddi yàlla nekk li ngay jaamu du dara mu ne ko ahadi kuy sa yàlla mu ne ko boroom asamaan ak suuf. dagge bi nag ba ca neex mooy débat la woon waaye débat ba fa mujjee mooy buur ba daa ruus torox gàcce mooy bi débat bi mettee muy wane ne moom buur la man na lépp Ibrahima nekk man yàlla bi may jaamu bu asamaan setee day jële jant bi ci penk yóbbu ko ci sowu yow na comme nee nga yàlla la jëlee jant ba ca sowu yóbbu ko ca penk ba buhita lazi kafar buur ba sëgg rus torox jaxa jaaxle Ibrahima nag comme mënoo ko nag xam ngeen ne lu ngeen di yàlla waay ñu mer nag daal di koy fexeel pour sànk ko rey ko waaye faalewu leen. Ibrahima kon dafa jël ngërëmu borom bi mu gënal ko ngërëmu waajuram ak ngërëmu nitam ak ngërëmu buur bi waaye yamu ca mu ñëwaat ci boppam muy soxna ak doom yàlla di xool kan la Ibrahima gën a bëgg. Ibrahima bëgg yàlla jël jabaram sànni ci àll boo xam ne amul garab amul ndox amul nit amul njanaaw amul bàyyi ma ak liir bu tooy boo xam ne day doog a juddu amul ruy amul meew amul dara mu bàyyi leen fa kooku natt Ibrahima la bu yàlla tegoon ci moom ba xam dina ko antan mu muñ ko. ana jabar ji mu muñ ko muñ bu rafet ana bañ jigéenee nangoo siis ci àll bu kenn newul néeg bu lal amul rek histoire am na waxuma laa nag foo xam ne amul tabax amul kër amul àll loolu moo jur doom ja di yuuxu yaay ja di daw Safa ak Marwa ba Zamzam génn kon am nañ mérite. loolu moo jur tentation bi nga xam ne saa booy def lu baax seytaane dafay ñëw pour bëgg la koo yàqal loolu Ibrahima jaar na ci réussir dàq seytaane soxnaam jaar na ci réussir dàq seytaane doom ji Ismaël jaar na ci réussir dàq seytaane mooy keroog bi mu ne xam nga doom ja nga bàyyi fële ab liir mu màgg ba am njariñ nga ne danga koy rey yaay jooju bu doon yaay tey dina xuloo dina xeex bu waxee ne doom ji sa bàyyi dalaa sànni woon fii doom jooju dina xuloo dina xeex waaye ba ko borom bi digalee ne ko reyal doom ji
dakaa nangu seytaane yaa xam xelam mu sànni koy xeer wax ka yaay ji naka nangu naa lu yàlla wax ànd naa ci doom ji ne ànd naa ci loolu moo jur sànni jamaraat kon yàlla nangul na leen barkeel na leen gërëm na leen te boo seetloo itam ku ci nekk am ngam xel yoroo xelam dof moo tax am na yoo xam ne bu ko nit dee def nga yërëm ko moo gën a di ko yedd parce que da ngay xam ne kii nitewul bu nite woon du ko def ku nite am na looy taamu mooy da ngay taamu li gën ci lu gënul am na ñum xel yàlla màggal na leen yëkkati na leen ci yooyu ma wax kon yow mi gëm yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bañoon nga mel ne nitu jamono ni ñu mel topp nit ñi rek lu ñu waaye def nga def ko taxoon na moo ci hadis boo xam ne Ibn Mas'ud moo ko génne dane sama gars yi ñu ne ko naam yaa rasulallah mu ne moytu leen nekk immaa al toppe ñu ne ko luy al toppe mu ne mooy koo xam ne lu nit ñi def mu def ko fu nit ñi jëm yóbbaale ko kon da nga war a sax diñ am ay principe xam fi nga jëm ku ànd ak yow nga dem ku àndul ak yow nga dem donte yow dong la te mooy lan man ci yàlla laa jëm fafirru ilallah ku dem ci yàlla doo geesu doo soxla wét doo ragal wét yal na yàlla jéggal suñuy bàkkaar jéggal suñuy wayjur suñu juumee mbaa ñu fàtte yal na yàlla wan dëgg te dimbali ñu di ko topp wan ñu ay caaxaan te dimbali ñu moytu ko yal na yàlla xéewalal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njabootam kon ñu ngi ko def suñu maam Ibrahima allahumma ighfir lana wa li walidayna inna sayyidina axtana wa arina alxaq allahumma alxaqa batil alxaqa xaqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama sallayta wa sallamta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidun majid ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum allah la'allakum tadhakkarun yaghfirullahu li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat